dikkati na wax bu yegg kuy borom turbine yéen kay naan man tee ngaa bañ a dugal sa bopp déet ma ne ko kon ma ne junju doy na borom xel mu ne ma ay ca ma ne ko Idrissa Seck dee ngay wax moom ndaamal Kajoor ma ngay wax ci ëllëgu président Macky Sall yéen kay bi dee média bi naan maan am na retournement de situation de lambi leen idi ndax nag ma ngay naxa saale bay wax nag ci njeexalu nguuru président Macky Sall turbine yéen kay naan man tegal fii sa baaraam ndax fi yéen neex fii day bu la rëccee dootoo ko defati idi naan kon la ma la bëggal daal mooy Sall ngaari lam tooro buur géde nga bàyyi fi way wudul fay source amel ni ku naan ko déet Idrissa Seck kay dafa faf jébbalu ci président Macky Sall naan kon Sall ngaari lam tooro buur géde kenn du yow yaa fi taxawal pont bu Gambie bi yaa défendre intérêt Afrique ci àdduna wërngal këpp yow président Macky Sall idée wax de naan ko président Macky Sall yow mii la say vision weesu jam ñaajo déet léeg fa yéen kaay naan man idée waxoon waxeet de moom Idrissa Seck moo ni fi woon président Macky Sall sax vision weesuwul jam ñaajo tey jii nee na ko juumoo maa juum yow waxoo woon man maa wax tamaa juum laas naan ay waxi démbam day ak yu tey dafa daal di woroo moom Idrissa Seck mu doon ŋàññi président Macky Sall naan kon sa vision weesuwul jam ñaajo tey jii nee na ko weesu na jam ñaajo di wéy ku waxeet leen fa yéene kaay ne ma xanaa idi réew mi ko di jeemeel ni ku ma bëgg laaj idi ak président Macky Sall ku ñu yëpp ñoom ñaar seen doxalin gi kan lan yëpp laa bëgg xamal turbine yéene kaay ne en tout cas idi cerveau la ma ngay wax ak président Macky Sall bu jëliwul moom la de ndax Idrissa Seck maa ngi naan kon bawal ci xel l'enquête ko di jee naan maan xanaa xamoon ni pacte bu Thiès moo daal di am diggante Idrissa Seck maire ba Babacar Diop ak président Macky Sall toog nan nag ci table daal di wax moom Idrissa Seck gannaaw ba mu waxee ak président Macky Sall ba daaneel daf ne ko nag yow Sall ngaari lam tooro buur géde talalal say loxo ma ñaanal la naan ko la ma lay ñaanal kon Marème Faye Sall déglul mooy sa dënn bi dal yokku la it xolub muñ ba wax yu ñaaw yee critique yi nga xam ne mi ngi tàbbi ci yow nga mën koo wanaasu président Macky Sall Idrissa Seck ne ko la ma lay ñaanal leneen mooy ndax nag saa si tembe ci leadership gi nga toll lii ma lay ñaanal nag nga soxla moom moo di ëllëg bépp dogal boo xam ne jël nga ko du yàq lenn ci parcours bi nga xam ne Sall def nga ko ci réew mi te mu rafet lool jongama lool taaru lool Idrissa Seck naan kon way la de te Sall ngaari lam tooro burgede dama lay ñaanal du fay du ràpp te way wa du yàqu ma lay ñaanal fan wu gudd ci wetuk say ñooñ waaye nag sab way rafet ba abadan daayi man turbine naan man du lii laal doon naan junj doy na borom xel Walf Quotidien ne ma moom président Macky Sall na doon nandite Idrissa Seck yóbbu na ko retraite fa yàlla bés bi la jour na jëli luñ la waxul day ci xam-xam la bokk Idrissa Seck ngay ñaanal président Macky Sall ëllëg gu ñoŋ ëllëg gu ñàkk taas ci doxalinam moom président Macky Sall mel ni ku déggul naan kon salaam min daa ma sa neex waaye say ñaan maa ngi ca naan amiin bés bi la jour mel ni ku naan man na président Macky Sall ubbi bataaxal ba nga xam ni moom la Idrissa Seck bindoon Abdoulaye Wade 2010 naan kon demal balaa muy gën a ñaaw ndax ñaaw na ba noppi l'observateur naan man saa si tembe moom Idrissa Seck day pression la def ci président Macky Sall yéen kaay bi naan man ab message codé la ko yónnee niki ne ko idi defaloon Abdoulaye Wade 2011 turbine naan man la ma doon wax dikk na de Idrissa Seck nag ma nga naan président Macky Sall jeexalal mooy dëgg réew mi ko di jee mel ni ku naan man ate maram ak biraan bu ñu signalé gauche jàdd droite l'aventure ambiguë mooy diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall le soleil yéen kaay naan man en tout cas dëkkam Thiès kaay borom ñaari gaar yi président Macky Sall day ma ngi leen di lalal basang ay mesures yu doy waar président Macky Sall jël ko ca diwaanu Thiès le soleil naan man lu toll ci junni ak juróomi téeméeri milliards président Macky Sall fas ko yéen a tabax Thiès jaarale ko ci chemin de fer yi ci njàng meeg njàngale mi ci sécurité ci économie maritime pétrole ak gaz santé ak emploi tourisme ak yeneen le quotidien naan man fa dëkk neexee Thiès junni ak juróomi téeméeri milliards la leen président fegul tribune yéen a kaay naan man rax ci dolli moom président Macky Sall de ma ngi leen di dig juróom-ñeenti téeméeri milliards ci ñetti at Walf Quotidien naan man diggéeyee bari na ca Thiès l'enquête naan man takk nañ fa pacte tribune yéen a kaay naan man boobu police ba ma ngay agressé Ousmane Sonko nag ca Patte d'Oie source a naan man Ousmane Sonko ki ñoñam saa si tembe day li ñuy dund ci réew mi neexul ña ngi leen di jàpp goo xam ne doy na waar juróom-ñetti ci ñoom jàppee nañ leen Mbàkke bàyyiwaat fukk ak juróom ci ñoom tey jii daañu leen atte ci flagrant délit fukk ak juróom ñu bokk ci force spécialité nañ leen nit dof ak Fadilou Keita ñi ngi ci kaso bi ndax délit d'opinion te jàpp gi nag loo ci manti dégg it jeexagul direct news ne nañ ci xaar tey jii nii ndax vendredi de tous les dangers war na am ca Mbàkke meeting am bi la ñu tere Ousmane Sonko da cay dal libération yéene kaay naan man li tax ñu tere meeting bi moom moo di nag autorisation bi ñett ko war a xaatim te ñaar ci boppam ñoo xaatim lii préfet ba ni leen du ca dal ñu ne meeting par force Sud Quotidien ne ma fa muy mujjee du neex ndax président Macky Sall ci boppam daal dinay armée administration territoriale bi ne leen nañu appliquer loi bi appliquer ko it ci rigueur am gépp ko am ab comportement anti républicain rëq leen diggam mooy dëgg Sud Quotidien naan man lii la muy jur ay relation yoo xam ne nar naa yàqu nar a ànd ak fitna diggante administration territoriale bi ak maire yi nekk ci l'opposition bi turbine naan man président Macky Sall ngay dig milliards Thiès waxtu woowu
juróom-ñeenti junni ci xale yoo xam ne am nañu diplôme ñi ngi tambaambalu ci réew mi l'observateur naan maan waaye waxtu woowu président Macky ngay teggi di teg Abdoul Aziz Kébé jóge na ci aj gi Mame Boye Diao wuutu Cheikh Ba ci CDC Mamadou Gueye ñu daal di ko yóbbu ci domaine yéeni kaay bi naan maan ci wàllu location it président Macky Sall jël na ci ay dogal yoo xam ne doy na waar lool saa si témbédee ak lu mën a am nañu xaar location bi wàññeeku te du yàgg ci réew mi tribune yéeni kaay naan maan Thiès ak la ko wër day ma nga jëm ci leer lu toll ci juróom-ñetti téeméer ci localité yu fa nekk Baba Diallo ak Azer fas ko yéene leeral yéeni kaay bi naan maan capital du rail ràññi la nar a def gannaaw ba nga xam ni nguur gi ma ngi ca war a dugal loxoom yéeni kaay bi dee média bi naan maan bul sori teer baak péage bi day ñi ngi faat suñuy bakkan juróom-ñaar ci bakkan daal dina fay rot benn bi ci teer bi libération naan maan maa la koy nittali accident bi am diggante Togloog Sébikotane juróomi nit ñoo ca faatu gaaye nag ba ñuy génne koor ya ca lañu gis ca wet ga Modou Cissé dëkk Béteñe réeroon ay fan ndeke faatu woon na ba nekk foofee tribune naan maan en tout cas péage baa ngi rey teer bi it ma ngay rey bés bi le jour ne ma waxtu woo it waajur yaa ngi teg seeni doom lu mit baay bii ca Kolda ñaar ciy doomam la dëkkee di violé yéeni kaay bi naan maan jàpp nañ ko di ko toppee inceste ak viol répétitif tribune sport naan maan ak lu mën a am jàpp leen ni Sadio Mané 26 février bii lay teelu ci stade bi ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm